uqdatam min lisaani yafqahu qawli mbokki jullit yi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziyaar bu baax di leen ndokkeel bu baax ci bis yu mag yi ñu jóge ak weer wu tedd wi ñu nekk di nuyu bu baax mbooleem ñu ñuy topp ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi di jiital ci nuyoo bi ak ci ziyaar bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal yàlla lool gudd fan ak wér ba naal yi mu fas yéenee liggéeyal maamam ji ak lislaam yàlla may ko ci du kawe njortam lool ci barkeb Cheikhul Xadim di nuyu mbooleem jullit yépp di rafetlu bu baax jotaay yi ngeen di baaxoo teewlu waxtu wu nekk ci koor gi te waa daayiratu muxaddamatul xidma ci njiital al imam Cheikh Afiya Buso di ko amal ngir dundal ruu yi ak ngir fàttalente ci diine loolu yi tamit tey jii rek di fukki fan yi ak juróom ñett ñu war a ñëwaat àggale waxtaan yu mel noonu nii indi kenn ci boroom xam-xam yi nga xam ne daanaka ñépp a ko xam te jëratul ñuy wax mooy kan ndax yëngoom yu mel nii muy sëriñ Faadilu Buso moom sëriñ Cerno Buso moom sëriñ Xaafiya moom sëriñ Busoobe di nekk boroom xam-xam bu mag di gëstukat bu mag di jàngalekat di yarekat di bindkat jiite daara jee di al azhar bu Thiès di fa def liggéey bu am solo nekk fa imaam yi tamit di fa waar nit ñi ak di yare ak di jàngale di ko ñu xam di ko ñu miin ci jotaay bi rawatina nag ci leeruk waxtaanam ak mën a joxe xam-xamam looloo tax daayira muxaddamatul xidma ñu tànn ko tey amaan mbégte mu yaatu di ànd ak moom ngir mu jàngatal ñu tomb boo xam ne bu mat a waxtaane la di tomb boo xam ne bu war a yitteel mbooleem nit ñépp la jëmale ko nag ci dëkk bii di Touba ak naka lañu fi war a dëkke Touba ku ne xam ne ne mooy dëkk bi nga xam ne sëriñ bi bëggoon na ko lool sancaloon ko boppam te kenn mësu koo moom muy dëkk boo xam ne boo demee ci Matlabul Fawzayni mi ngi fay ñaan lu baree bari bokk na ci di la ko ubbee muy ñaan rek mu mel ne li Seydina Ibrahim doon ñaan ca Makka nan rabbi ij'al haazal balada aminan ba mu jeex loolu yi tamit sëriñ bi moom it bi muy sañ ci dëkk bi loolu yi la ca ñaanoon ci bayit yu siiw yooyu nga xam ne ci xasiida gu siiw googu di Matlabul Fawzayni te doy na ci rek bi mu naan wajhal ilaahi maskani Tuuba abad misla smiha bi jaahi gayri man abad yàlla nga def dëkk bi mu mel ne turandoom wa nga xam ne wax nañu ne ak garab la goo xam ne ma ngi ca àjjana yàlla nga def dëkk bi mu mel ne turandoom boobu yi ci darajey sunu borom kon dëkk boobu yi nag ak lim ci ñaan lépp ak ni mu ko fonkee woon sanc ko boobaak léegi mën na téeméeri at ak nangam mu mujj nekk dëkk boo xam ne bokk na ci gën a siiw dëkk boo xam ne ñi fi yeewoo ñëpp macha allah dëkk boo xam ne lii boroom xam-xam bi daan tuddee almadina alfadila nga xam ne ñu baree bari daanañ ko bëgg mooy sanc dëkk boo xam ne lépp lu nit di bëgg rek dana fa am loolu yi boroom xam-xam yi xëy na sëñ bi dana ci ñëw yàgg nañ koo bëgg waaye sëñ bi moom yàlla defal ko tawfeex ba mu am dëkk bu mel noonu yi muy Touba li si ñëpp la daan wax naan xelu ñëw wala xelu ñëw yooyu yëpp nag ginnaaw bañ ñëwee te sëñ bi sanc ko diggali fa yu baree bari sëñ la daan wax naan ku fi am kër moom moo lay seere yow mal xiyaam kon dëkk boobu nag ginnaaw bi mu melee nii ñi fi wa dëkkee nan lañ fi war a dëkkee incha allah tom boobu la daayira bi tànn tey sëriñ Faadilu Buso war koo waxtaane xëy na ngir bañ a guddal rek dañuy wax lan la war a tëggee jotaay bi dana wax incha allah ci tom bu njëkk bi muy dundal dëkk beeg sosu geeg yu mel noonu ak lan moo tax Cheikhul Xadim fonkoon Touba ba ci tukki bi daana ñaan bu baax a baax mu delloo ko war ko Touba ijhal rujuhi ila xawmi saadatana yooyu yëpp nga xam ne ay nitam ci Touba lañ nekkoon ñaan ko fu baree bari tudd dëkk bi loolu moo tax sëriñ bi bëggoon dëkk boobu jagleel yi nga xam ne ak ngëneel yi nga xam ne dëkk bi tamit am na ko ak yu mu wuutale ak yeneen dëkk yi ba ku fi war a dëkk am neneen noo fii dëkkee noo xam ne te bokk ak keneen ku dëkk feneen melaw ñi nga xam ne ñoo fi dëkk ak ñi nga xam ne ñoo fi war a dëkk tamit incha allah dana ci ñëw muy loo xam ne ñëpp ko war a teewlu ndax Touba moom yëmut rek ci ñi fi dëkk waaye képp koo xam ne rek bu génnee àdduna bu sañoon ñu denc ko Touba kooku mën nañ ne Touba la dëkk ndax ki nga xam ne moo ñu gën a lu dul moom
muy Cheikh Ahmadou Bamba daa bëggoon dëkk bi te di dëkk bi la waxoon nañ ko fi indi. kon ngir bañ a guddal rek dañuy jox Serigne Fadilou Bousso mu ñëwoon ñu ci tomb bu am solo bii nga xam ne lu mat a jàngat la te mat a teewlu, ndax ginnaaw murit bu nekk bu sañoon dëkk Touba bu sañoon ñëw Touba nan la fi war a dëkkee nag loolu jàpp naan dana baax mu xam ko, ndax bu fi dëkkee li fi sëriñ bi digal ak li mu bëggee ko fi dëkkee incha allah loolu nga am ci ni ko sëriñ bi bëggee. kon Cheikh Mamadou Fadal ñu ngi day jox kàddu gi di ñaan suñu borom defal la tawfiix te leeral làmmiñ bi bismillah. mina shaytaani rajiim wa inni u'iizuha bika wa durriyataha mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu alaa ashrafil mursaliin sayyidina wa mawlaana muhammadin al amiin wa ala aalihi wa sahbihi wa ummatihi ajmain. mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyu di jiital ci ñëw bi ak Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu may ko fan wu gudd ak wér ba naal yi am yépp mu yeggale ko tañ ànd ko moom. di nuyu waa daairatu muqaddamatul xidma ci njiital Cheikh Afia Bousso al imam di ñaan yàlla dëgëral leen ba seen liggéey bi itam sunu borom nangu ko. di sant kilifa gi ñu bokkal jataay bi ak ni mu ubbee jataay bi. di delsi nag ci tomb bi nga xamante ni moom lañu dénkoon ngir ñu jéem cee gëstu muy Tuuba wa mutatallabaatu suknaha. loolu nag mooy dëkke Tuuba yan taxawaay la aajowoo. ñu bëgg koo jël ci tomb yooyu nga xam ne moom la fi sëriñ bi tudd léegi. kon ngir bañ a guddal dañuy tàmbalee ci rek tomb bi nga xam ne moom la njëkkoon a tudd te mooy Tuuba ci boppam ak gox-goxaan yi fi nekk ak sëriñ bi ko sosoon yan kër la fi njëkkoon a taxawal. waaye balaa boobu dañ koy lay taale ci turu Tuuba. rod na ci alquran ci laay alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dikrillah ala bi dikrillahi tatma'innul qulub alladina amanu wa amilu salihati tuuba lahum wa husnu ma'ab. turu Tuuba kon rod na ci alquran ba mu ca rotee nag ci la borom xam-xami tafsir yi gëstu ci lu borom bi jublu ci baat ak Tuuba. wax nañ ci wax yu wuute waaye la boole seeni wax weesuwul Tuuba daal wàccuwaay la, barab la bu nekk ca biir aljanna bu sunu borom dikk ñi gëm yàlla taragal ko. loola mooy li boole seen wax yépp ci baatab Tuuba. barab la walla wàccuwaay la ba sunu boroom def ca biir aljanna te dig ko ñi gëm yàlla te ragal ko. loolu mooy baatab Tuuba. mu di dëkk boo xamante ni nag sëriñ bi itam radiyallahu anhu ñaanoon na boroom dëkk bi nuroog turandoom wajal ilahi maskani Tuuba abad misla smiha bi jaahi xayri man abad. mi ngi ko sos ci tolloole ci atam 1888 kon nuru na ne ba jëmmi jamono ji ñuy wax ci tollale Tuuba amagun na téeméeri at ak fanweeri at ak ñett. bi ko sëriñ bi sos itam mi ngi tolloon ci fanweeri at ak juróom. dëkk na fi lu tolloog itam juróom-ñaari at. bi mu ko sosee itam samp na fi ay kër yu mag yoo xam ne moo mujj tudd ay quartier. bokkoon na ci kër ak Tuuba ak
kër ak daarul Quddus ak daarul Minan ak daarul Rahman ak daarul Mannaan moo jiitoon ko itam daarul Alimul Xabir ak daaru Salaam. Cheikh Saalihu Mbàkke yokk ci jannatul Mawa ak jannatul Naim ak Madyana, daaru Tanzil, jannatul Firdawsi, bustaanul Arifin, naka noonu itam Umul Qura. waaye mu fekkoon fi dëkk yoo xamante ni itam nag ci àtteb Tuubaa lañu bokkoon, muy Gede, naka noonu itam Surra man ra moom mi ngi ci biir dëkk bi, ak Aliya ak Ndindi ak Guy Mbind ak kër Sëriñ Ñaan Jóob ak Daarul Karim ak Xaayira ak kër Ñang ak Lasar ak yeneen yoo xam ne itam tudduñ ko waaye dañ doon joxe misaal rek. mu am nag ay màndarga yoo xamante ni ak i barabi ziyaara yoo xamante ni ku dikk Tuubaa bari waa ne lu ñu fay dëgmal di ko siyaare ji. ba ca njëkk mooy jumaa ju mag ji ak barabu sëriñ bi ak barabi njabootam gi ak kàggu téere gi muy bibliothèque bi ak Aynu Rahma ak jàkkay Daaru Xuddoos fa sëriñ bi doon defee xalwa ba ak bayti ak armeel yu mag yi di Guy Taxe. boo déggee nag ñu tudd quartier yi lay taayal ko waxtaan wi dafa am lu ñuy sàkku. la ñuy sàkku mooy kilifa yi nga xam ne ñoo yor baat ci dëkk bi ñu sàkku mbooloo yoo xamante ni lay seen liggéey mooy wutal quartier yi ay tur, wutal mbedd yi ay tur, màndargaal kër yi ci ay numéro yuñ koy xàmmee. ndax loolu dana yombal ku fi bëgg a gindeeku ku réer ñu mën laa teel a gindi, ndax dañ xam turu quartier ba nga jëm, turu mbedd ma nga jëm, numéro kër ga nga jëm. loola lu ama am njariñ la, ndax bari waana lu nit di réer ci màggal gi du gindeeku ba du gis ay mbokkam ba màggal gi weesu. waaye ñooñu itam nañ boole ci seen liggéey, mbooloo moomu kilifa yi war a tànn nañ ca boole ci seen ab liggéey turi quartier yu yees yi nga xamante ni nit ñi ñoo ko fentalal seeni tur. te loolu itam jaaduwutoon nag, ndax boo fekkee boroom kër mu tudde ba noppi boo ca dee yokk itam da ngay delluwaat ci moom, walla fa mu doon tibbee di fa balluloo nga dellu fa. waaye ku nekk xam na ne sëriñ bi tur yi mu doon tudde ay turi këram yooyu turi lislaam la. kon mbooloo moomu war nañoo bàyyi xel mu boole ko ci seen liggéey ñu ngéntewaat laa koy mën a tudde quartier yu yees ndax jaaduwut ñu fiy gis quartier Guy geek Sexaw geek Kàdd ga wala Rat ga wala ñu koy tuddee sant ña fa dëkke. loola nag dafa amul ñu koy saytu, waaye bu amoon mbooloo moomu ñu wax ñu koy saytu dañ wutal tur yooyu quartier yooyu ay tur yoo xam ne ña ngi koy balloo ginnaaw bañ ci amee ndigalal kilifa yi, ñu koy balloo ci tur yu lislaam yooyu nga xam ne sëriñ bi moom la daan tuddee këram yu mag yooyu. tombam ñaareel bi, dëkk bi nag sëriñ bi daf koo fonkoon loolu bëgg ko, muy Tuubaa. li ciy firnde ji mooy yàlla baaxe woon na ma ak ngoon ci jëmmi jamono ma demoon Gede Buso fekk fa al imaam sunu maam sëriñ Moodu Xari Faañang Buso rahimahullahu wa radiya anhu. tàkkusaan googee day bi muy waxtaan ak ñun wax nañu fa loo xamante nii am na solo lool te gàtt na lool itam. ndax la tax mu gàtt mooy am nettali moom bu ñu lay nettali ci sëriñ bi boo toogee koo xam ne danaan sëriñ bee ma wax may dégg ma wax la gàtt na. te loolu nag am na ci lii may bëgg a nettali. Maam Moodu Xari Faañang Buso moomu rahimahullah daf ñoo wax ne sëriñ Tuubaa ci boppam moo ko wax li tax ni mu bëggee dëkk bii di Tuubaa amu ci sago, bëgg na ko bëgg goo xamante ni amu ci sago. ndax mu ne sëriñ bee na ko dëkk bi muy pàkk bi dafay nekkoon labraire yépp bëgg ko, baat boobu la jëfandikoo keroog labraire yi mooy nit ñu baax ñi.
bëgg ko nee na ma ne tam ma bëgg ko nee na sunu borom digal pàkk bi ne ko tànnal ci nit ñii la bëgg ñu baax ñii la bëgg tànn ci yow koo gën a bëgg yow pàkk bi nee na pàkk bi wëlbatiku tànn ko moom Sëriñ Tuubaa mu ne looloo tax nag mbëggante googu nga xam ne dañ ko joxlante ma bëgg ko mu bëgg ma moo tax awuma sago ci dëkk bii ci bëgg gi ma ko bëgg loolu nag aw sas la wu rëy a rëy ci ku fi dëkke ngir mu xam lii ñu bëgg a waxtaane lu mu doon ak lan moo ci war a nekk ab taxawaayam ndaxte kat bari waa na lum nett lañ ne waxoon na itam moom sëriñ bi ne bëgg gi mu bëgg pàkkab Daaru Salaam ak Tuuba day dellu ci yéeneem ju sell jam ko sose jam ko sañce ndax nee na nit daana dellu ci suuf ngir dekkalaat ko ngir dekkal suufi maamam wala suufi baayam waaye noonu loola nag andiwuma ci ñaari pàkk yi man Sëriñ Tuubaa nit daana dellu ci suuf itam ngir bëgg ne suuf si dafa naat ma bëgg koo bay rek moo ma fi andi waaye mu ne loolu andiwu ko ci mu sañc Daaru Salaam andiwu ko ci mu sañc Tuubaa waaye nee na yéeneem ju sell jam amoon ci jaamu yàlla ak wéetal ko moo tax mu sañc ñaari pàkk yooyu loola itam nekkaat weneen sas wu rëy woo xamante ni ku dëkk yu mel nii muy Tuubaa ak Daaru Salaam ak yu jël ay atteem nay bàyyi xel noonu ko sëriñ bi fonke woon ak yéenam ju sell jooju fas yéene fee nekk na mu ko bëgge woon daana tudd ñaari pàkk yooyu itam lu baree bari ci ay waxam ak ci déeyalante bi mu daan déeyalante ak boroomam laka daaru salaami rabbi wa tuuba li yakun rabbi fiihima daa uduni yow yàlla yaa moom Daaru Salaam ak Tuuba yàlla nga fa def lu tax nit ña sax fa ci ay xéewal ak i dëkkuwaay yàlla na nga def ci ñaari pàkk yooyu xéewal goo xam ne dana tax ña fa dëkke man faa sax man faa dëkk daa ñaan yàlla itam mu delloo si ko Tuuba yassir rujuwaan yi di Tuuba wax mi ni waqi ni adal wara waltu tib lii thamma iskaana ñaanu na yàlla itam ne ko maa ngi lay ñaan yow yàlla sama dëkkuwaay bii di Tuuba mu gën la ci dëkkuwaay yi nekk ci sunu suuf sii gënal sab yonente mu yonente yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam wajalhu ya rabbi ahabba maskani fi ardina walil maaxi sani kon dëkk baa ngoogu ñu jàll ci kon ay jagleem noonu la ko sëriñ bi sañce loola yéeneem juréy ja lii la ci mébét kon nag lan mooy jagley Tuubaa ana lan moo ko ràññale ak yeneen dëkk yi bañ ber ko tey jii di wax ku fiy dëkkee nu mu fiy dëkkee ak lu ñuy séntu ci moom bokk na ci jagley Tuubaa bari na waaye ñett lañ ciy tudd yu mag ba ca njëkk mooy Tuuba milkiyatun xaasa lil abdil xadimi radiyallahu anhu milkiya xaasa la mooy moomeel la goo xamante ni kenn séq kook Sëriñ Tuuba nag moo ko moom kon loolu nga xam ne waa jamono dañ koy tuddee statut spécial wala ñu koy tuddee titre foncier Tuuba moom la nekkul domaine public bu mu bokk kenn waaye moo ko moom nit nag bu amee këram mu am titre foncier la mu fay digle moo fay dox kon lii nar a feeñ ci waxtaan wi ci li Tuuba ràññee ko ak yeneen dëkk yi li koy wone mooy dafa am boroom bu ko moom Tuuba te itam yëmut ci moom ko rek ci wax waaye ñi dikk ginnaawam itam dañ ko wutal këyit yoo xam ne waa àdduna nangu nañ ne ku ko am muy titre foncier ku ko am yaa moom fa nga ko jëmee te Tuuba am na ko nag muy benn bu ñaareel ba ci jagley Tuuba mooy liñ junjoon ne dañ koo sos ngir jaamu yàlla rek tabaaraka wa taala ak liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam néewaa na nga gis ab dëkk nag boo xam ne laaj nga ko sos lu tax nga sos dëkk bii ndax yim njëkkoon a wax bari waa na lu tax lu mu puuse nit ci mu sañ ca dëkk
daa koo sos ngir dekkal sama suufas maam wala sama suufas baay wala dama fi doon bay ngir suuf si naat na ba mu far soppeeku dëkk, bari na ci tontu yi. waaye lu tax nga sos sa dëkk nag mu ne ngir jaamu yàlla ak liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. kon foofu lañ fay waxe mooy hiya madinatun islaamiya, dëkkëb lislaam la. loolu moom bu ko kenn weranteet, dëkkëb lislaam la. ginnaaw dëkkëb lislaam la nag moom Tuubaa, niti lislaam a ko war a dëkke, niti lislaam ñoo ko war a dëkke. loolu itam kenn waru caa werante. dëkkëb lislaam niti lislaam ñoo koy war a dëkke, waaye niti lislaam yuy wéetal yàlla tabaaraka wa taala. kon ci cosaan kuy wéetal yàlla nekk ab jullit mooy dëkk ci dëkk bii. waxuñ na yéefar yi duñ fi dugg, mayeef na yéefar mu dugg fi ngir def fi ab liggéey te ñibbi. yéefar mën na fee ñëw ngir liggéey si, def fi commerce, tabax si fi, yore fi entreprise, waaye bu mu fi liggéey lu wuuteeg lislaam rek. bu mu fi liggéey lu wuuteeg lislaam, waaye dëkkab jullit la nag moom. muy ñaar. ñetteel ba ci li Tuuba ràññee ko ci yeneen dëkk yi mooy dëkk la boo xamante ni nag dañ fiy tere yoo xamante ni deefu ko tere ci yeneen dëkk yi. Tuuba mooy dëkk boo xam ne dañ naan doo fi tux, te boo génnee ci yeneen dëkk yi man faa tux. dees fi naan sàngara tam ngi am ci yeneen dëkk yi. def fi carte xaalis, def fi déglu musique, dees fi ko fi tëgg. yooyu nag mi ngi am ci yeneen dëkk yi nag, terewuñ ko fa. fu ñu koy teree kon am nga loo jagle am ak jagle. te Tuubaa nag loolu am na fi. kon dañ fi tere itam po mu dëgganut des fi tere itam yére yu gàtt nag yëmut ci jigéen ñi rek, waaye góor ñi itam waruñu fee am sañ-sañ sol fi ay kilot di taxawaal ci mbedd yi. jigéen ñi waruñu fee sol yére yu gàtt, waruñu fee sol yére yu xat. waaye itam jumaam ji ak barabam yu tedd yi kenn waru fee fréquenté di sol loo xamante ni jaaduwut. sol fi ab tiset boo xamante ni ab fokat bu mag lañ ca netaal, ab fecckat bu mag lañ ca netaal, am mbër lañ ca netaal. loolu rafetul, jëkkut. war nañ koy moytandiku itam ci dëkk bii. kon ñetti mbir a ngi noonu yoo xam ne Tuubaa daf cee ràññeeku tax mu am ak jagleel ba ñu war a waxtaane ku fi dëkk noo war a mel ak loo war a def ak loo war a wax. kon looloo ñuy yóbbu ci ñeenteelu tomb bi, mooy melokaan yi nga xamante ni ñoo ngi séentu mu daje ci ki bëgg dëkk ci Tuubaa wala ku fi dëkke. ndax nit dana dëkk ci dëkk bi te dëkk bi dëkkoowu ko, loolu itam nañ koy bàyyi xel. kon melokaan yi ñuy bëgg a wax mooy melokaan yi nga xamante ni ku ko melowoo dëkk nga ci dëkk bi boole la ci ñi ko dëkkoo. ba ca njëkk nag mbokk yi mooy kii dëkk ci Tuubaa na nekk ku gëm yàlla, te du tëñaxu gëmam googu da koy teg ci tawxiid. day jàng ba xam ni ñuy gëmee yàlla mu gëmee ko noona. day nangoo jaamu yàlla itam te du ko tëñaxu. day jàng fiq ba xam ni ñuy jaamoo yàlla mu jaamoo noonu yàlla. day am jikko yu rafet te du ko tëñaxu, da koy jàng ca ilmu tasawuf, xam-xamu tasawuf ba xam ko. kon ñett yooyu li njëkk mooy ki fiy dëkkee na seet boppam ba xam ak gëmam yàlla wér na, ak jaamu yàllam wér na, ay jikkoom yu rafet tam mi ngi ci moom. muy benn. bu ñaareel ba ki fiy dëkkee itam li jaadu laay wax de, li jaadu dangaa war a jàng. te la gën a néew ca la ngay jàng itam lum néew ci ku dëkk Tuubaa war ngaa jàng ba xam sa faratay jëmm. faratay jëmm nag ñu ngi ko tënk ci nu ñuy laabee, war nga koo xam lum néew nu ñuy jàppe, nu ñuy tiimee, nu ñuy sangoo sangu set, nu ñuy jullee farata yaak sunna ya ak yañ ca sopp, nu ñuy woore, nu ñuy natte asaka, nu ñuy ajee Makka, nu ñuy amee jikko yu baax ba mën koo jikkowoo, nu ñuy xamee, nu ñuy fexee ba xam jikko yu ban ba mën koo moytandiku. yii lu waaye àlluwaam lu mu gàtt te dëkke Tuubaa daf ko war a xam. daf ko war a xam nag suñ ko waxee mooy bala muy wuti ab liggéey
di wuti métier na ko jiital ba noppi wala su ko yëf yi ñettamalee dëgg na ko boole ak njàngam métier lu ma bëgg a wax mooy lan mooy yow am menuisier nga dëkk Touba di jàng menuisier na nga ko booleeg jàng sa faratay jëmm yooyu yow ab tëgg nga dëkk Touba na nga jàng sa faratay jëmm doog dugg sa mbaaram tëgg wala nga boole leen ab commerçant nga bala ngay dem ca boutique ba na nga jàng sa faratay jëmm yooyu boole ko commerçant wala nga jàng ko man ko doog def ak tailleur nga maçon nga loo man di doon lii de moo jaadu ndax boo ko defut li sëriñ bi tudd ci dëkkam bi doo ko mën a taxawee kon jàng googu nag muy jàng ba xam sa faratay jëmm la ca gën a néew munta ñàkk wala jaadu na wala moo waroon a am ci ku dëkke dëkk bi ndax sëriñ bi daf ñoo yàgg a soññ ci jàng lool ak jàngale dafay waxoon ne allimu abnaakum wa azwaajakum wa kulla man taallaqa bi azyaalikum maa awjabahu llahu alayhim wa illaa sawfa tusaluuna yowma alqiyaama nee na jàngal leen ginnaaw ba ngeen jàngee woon jàngal leen seen ak njaboot jàngal leen seeni soxna ku aju ci yéen jàngal leen ko muy surgase ku mën doon jàngal leen li yàlla togg ci seen a mbagg ñu war koo def te kenn mënu leen caa taxaw kenn mënu leen koo defal bàyyi leen nee na su ngeen ko defut ëllëg bis pénc yàlla dana leen ko laaj Sëriñ Tuubaa ko wax mu waxaat ne faratay jëmm yi moom sëriñ bi nee na mënut a ñàkk mooy yooyu mu tuddoon nee na jar na nga jàng ko donte ne ci saw làkk wi nga nàmp nga koy jànge demal nga jàng ko ci wolof wala séeréer wala bambara wala joolaa loo mën a xam sa làkk wi nga nàmp bu fekkee boo ca jàngee mën a xam faratay jëmm yooyu nee na jar na ko mu sëriñ bi teg keneen moo tax mu ne taallamuha walaw bil lughati al ajamiyya donte ci sa làkk bi nga nàmp nga koy jàng def ko munta ñàkk wa illaa soo ko nanguwut a def nag fala yalumanna illa nafsa ëllëg bis penc nee na yaa daa ngi munta ñàkk de waaye sëriñ bi nee ne bis ba ñuy nit ki yedd boppam bu jotee muy bis penc yow mi defutoon loolu bul yedd ku dul sa bopp wax ju diis la nag ci ku xam sëriñ Tuubaa wax jooju nee na ku defut lii mu la wax ëllëg booy yedd bul yedd ku dul sa bopp mu def ko itam moom dëkk bi li tax jàng mënu fee ñàkk sëriñ bi daf koo def muy dëkkëb sàkku xam-xam waj'alhu da'ban maskana ta'allumi def ko bërëb xalaat wa mawdi'al fikrati def ko bërëb boo xam ne fa la ñuy xamee maanaaya ndànk-ndànk muy wat tafahumi def ko bërëb boo xamante ni fa la ñu mën a jubbantikoo muy wa maskanal irsaadi wa taalimi mu def ko bërëb boo xam ne fa la ñuy jubbantee maanaaya di fa def nit mu xam maanaaya xam gu wér cëng muy wa maskanat taswib wa tafhimi ka wax loolu nag ñam yi waxal bëgg nañu am xam-xam ñetteelu melokaan bi nga xamante ni ku dëkke Tuuba war na koo melowoo wala boo moo war ci moom mooy lam xam na ko jëfe waaye na fexe ba tàmm nag tàmmal boppam di dem ci jàkka di julli yu juróom ku dëkke Tuuba la war ci yow nga xam ko nga ñàkk koo xam mooy saw yaram war naa miin jàkka ngay teewe julli yu juróom ngir dëggal wala boog sunu borom dëggale ci yow ñaan gi sëriñ bi ñaanoon ci Matlabul Fawzayni bi muy sañ ci dëkk bi nee na woon yow yàlla na nga fi saxal ci sama dëkk bii ñoo xam ne dañuy saxal julli yu juróom wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim as-salawaati al-xamsa da'ban yaa mu'in ñeenteelu melokaan ba ci ku dëkke Tuuba mooy war naa yóbbaloo ci ay jikko yu rafet ak i teggin nag war naa mën a jëflanteeg ñépp nag ci teggin yooyu ndax kon daal lay wax loola mooy ca biir am njàngam na ca boole téeréb Nahju Qadaa'il Haaj ngir mu mën a am ay teggin xam nu muy jëflanteeg ñépp ndax téere boobu kat ku ma saa jalgate ay teggin sax mag ñi dañ laa xanaa jàngoo Nahju te ca njëlbeen nga ma nga laan teggin bu fekkonte ni ab dëkk la sëriñ bi nee na yoon wa nga xam ne ku ko sóobu yegg ci ay teggin am ko nee na mooy li mu lay bëgg a wax moo de boo dee ndaw na nga
boo dee mag na nga yërëm gone ni ko baayam ak yaayam di yërëme boo dee ndaw na nga wekk mag ki nga tollal ay at nga jàppe ko ne ko ne sa bopp te loo ciy def ci yooyu nga def ko ngir jëm yàlla tariqatul adabi rahmatu saghir kal abi wal ummi wa tawqirul kabir wa ja'lu mislika ka nafsika sawa li wajhi xaaliqin ala al arsi stawa kon ku dëkk Tuuba wërta ñàkk kersa dafa war a yaru loolu itam nañ ko ci xamaale ku dëkk Tuuba wërta ñàkk kersa dafa war a yaru juróomeelu melokaan ya ci ku dëkke Tuuba daa war a nangoo topp ndigal nag tey mooy tandi ku tere ndax dëkk bi dafa am borom kon nag ku fi dëkk dangaa war di tënku ci ndigal borom di bàyyi ay tereem bu nee la maay borom dëkk bi damay tere ku fi tux bu fi tux damay tere ku fi jaay naan sàngara bu ko fi naan damay tere ku fi musique ak di ko déglu bu ko fi def damay tere ku fi fo mu dëgganut bu ko fi def damay tere jaxasoo ak góor ak jigéen bu ko fi def damay tere ku fi njabar bu ko fi def damay tere ku fi carte xaalis bu ko fi def damay tere ku fi sàcc bu ko fi def bu fi wor bu fi jaay lu ñuy tere lu mel ne am pon wala sàngara bu fi jaay yére yu xatitam bu fi jaay ay kilot bu fi ñaw ay kilot bu fi ñaw ay yére yu xat di ko defal ay jigéen bu ñu sàcc dara itam andi la nga koy jënd kon loolu mooy waroo fee jëfandikoo ak njabar wala gisaane wala luxus wala carte xaalis waroo fee sàcc waroo fee jaay lenn lu ñuy tere ndax yooyu yépp nag kat sëriñ bi daf ko fee tere te ñiy dikk ginnaawam itam feddli ko dañ teg ko ci matlabul fawzayni wal taqina sarra nasaara wal yahud yow yàlla na nga ñu fegal ayu tubaab yu bon yi ak ayu yahud yu bon yi ak képp kuy weddi ak ayu jinne ak ayu dajjal ak ayu nit ku ñuul ak ku weex moo xam ñu bàyyi ko penkook sowu ak ayu luy jóge ci asamaan wala wuy balle ci suuf wala jaar ci seen diggante ak ayu koo xamante ni day dajale ay wëñ di ko tiim di pas di jàng di ca taf te la muy wax nekk di ca tefli te la muy wax nekk ak njabar ak ayu ko iñaan yooyu yépp bëggul mu nekk ci dëkk bi ak lépp luy lore itam ba ca jaan yaag gaynde yaag ak njabarkat yaag ak kuy dox guddi te la muy dox xamuñ ko muy taariq teg ca ne itam sama dëkk bi daal ci gàttal maa ngi lay ñaan ab kàccoor bañ fee dëkk wa maskani salli minal fujjaari juróom-benneelu melokaan ba yi ñuy séentu ci ku dëkk Tuuba mooy assalaahu wal islaax ku fiy dëkk war naa yiwee war naa baaxal ba boppam ba noppi war a wëlbati ku baaxal ñeneen ndaxte kat ku baax ba noppi baax na de waaye baaxal keneen itam nag beneen daraja la waaye ñaar yépp la ñaan ki fi ne dëkk mu melawoo ko baax ak baaxal ak di bëggal nit ñépp itam aw yiw moo taxoon mu ne sunu borom maa ngi lay ñaan dëkk bi wala sama loxo bu ci jaarale koo xamante nii ab yàqkat la ak akub yàq la kat te yàlla na nga tàbbal ci sama loxo itam ku yiwee ku baax ku defaru kuy defare yàlla na ko tàbbal ci sama kër gii di Tuubaa itam wal tudxilil musliha fii yadi wa fii daari wa tabbitanhu bil haadil wa fii juróom-ñaareel ba ci melokaan yi ñuy séentu ci ku dëkk Tuubaa mooy ku dëkk Tuubaa nag waroo ëmbal ak mbañeel mbindeefam yàlla dangay sopp mbindeefi yàlla yépp roye ko ci boroom dëkk bi dangay bëgg nit ñi bëgg rab yi wormaal leen yërëm leen bëgg gàncax gi itam di leen toppatoo yéene ñépp ak ëmbal ñépp itam aw yiw ak texe àdduna ak àllaaxira ndaxte foofu kan mbokk yi ku dëkk Tuubaa dafa war a sopp mbindeef yépp ab yéefar sax daf ko war a ñaanal mu tuub dugg ci lislaam ndax foofu la Sëriñ Tuubaa nekkoon irham jami'al wara waaye itam loolu moom ñu teg ko fële yërëm mbindeef yi ndax nit moom daa fonk boppam daa yaakaar ne yërmaande ci digganteem moroomam nit rek la yem déedéet
ku dëkke Tuubaa nag da nga cay dolliwaat yërëm rab yi xam nga boo gisee ñu bëgg a taxaw foofu tuuti mooy ni nga dëkke Tuubaa ni la fi ay rab dëkke ay picc dëkk fi ay rab dafay dëkk ay picc dëkk fi nga dëkk fekk fas yi ak geneen jur gi nga war leen yërëm kon nag dëkk bii ku fi nekk waroo sonal fas di ko ak mbaam di ko teg lu mu àttanut wala nga koy sëf doo ko jox mu lekk doo ko jox mu naan doo ko dëkkal fu baax te di ko liggéeyloo rafetut jëkkut war ngaa bàyyi xel loolu lool sax nag wax dëgg yàlla ndax da nga koy def ngir ñaar da ngay yërëm rab yi yow mi dëkk Tuubaa ngir ñaar def ko ngir jëmi sëriñ bi def ko itam ngir ne dangaa dëkk Tuubaa mu dëkk Tuubaa dangaa dëkk Tuubaa mu dëkk Tuubaa te fas yi ngeen di gis kuy négliger fas ak rab waroo dëkk Tuubaa yeeyoo woo ko itam wala boo ko xamoon doo ko def ndax mën ngaa dëkk Tuubaa de tali fas mii liggéeyal sëriñ bi defoo ko fas de xanaa tukkeem bu mag boobu nga xamante ni moom la ñuy damoo ci ij'al rujuu'i ila qawmi sa'adatana ba sëriñ bi dem ci tukki bi fas la waroon muy awnallah fas ba mu tudde woon awnallah war ngaa teral fas ngir loola te bu ko yemale ca fas woowee rek ndax ay sëtam mën nay daagu ci dëkk bi nag sëti fas yooyee te bu fi nekkoon nag du bëgg kuy toroxal sëtam yooyu kon nag war maalal rab yi ngir jëmmi sëriñ bi ak jëmmi liñ dëkk ci dëkk bi noonu itam nga def ko ci picc yi te roy ci ku mel ne Seex Suhaybu radiyallahu anhu ñi daa wut barab yu ñuy defal ndox picc yi wut barab yu ñuy sotti pepp ngir picc yi xam nga kooku ba mu fi jógee picc yi yëg na ne kilifa jóge na fi dafa xam rôle bi muy war a def ci ku dëkk Tuubaa ak nu mu war a yërëme ñëpp waaye ku dëkk Tuubaa itam war nay toppatoo gàncax di jëmbat ay garab te bañ koo gor te tegu ko fenn ndax kat lii boo ko gisee lépp ñu koy wax mooy li sëriñ bi digle woon teg nee na woon luy mbindeefam yàlla te ñii ñëpp ma la wax kat ay mbindeef yàlla lañ rab xalima ko bind moo bind doomu aadama gàncax xalima ko bind moo bind doomu aadama te sëriñ Tuubaa nee na woon na ngay ëmbal mboolem mbindeefi yàlla yi aw yiw kunu muhibbiina al xuyura li jamii xalqi ilaahina al muqaddimi al badia bu dee nit ñi moom dane képp koo xam ne gis nga làmmiñam mu nangu ca wax laa ilaha illallah bu ko jàppem noonu fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah te loolu lépp nag mu tënk ko ci wax ju gàtt ci biir nax ju xadaayil xaaj moom Sëriñ Tuubaa dane maanaam boo bëggee noppalu mbindeef moo gis na nga ca xool yàlla ma ko bind boobaa da nga ko jox lam yayoo ci warmaal ak daraja waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaq loolu kon lu mat a delloo si la juróom-ñetteel ba ci melokaan yi nga xam ne ñoo ngi koy séentu ci ku dëkk Tuubaa mooy war naa nangoo liggéey ku dëkkee Tuubaa war naa nangoo liggéey ngir am lu lew ngir mën caa dundal boppam dundal ca njabootam dimbule ca keneen di ca joxe àddiya ndax sàkku lu lew moom Sëriñ Tuubaa ne na farata la farata nag ku ko xamul mooy loo xam ne soo ko defee te def ko ngir jëm yàlla sunu borom bindal la ca tuyaaba soo ko defut yayoo nga ca mbugal nee na nag sàkku lu lew mooy liggéey ba am lu lew farata la kon ku mën a liggéey ba mën a am lu lew te defoo ko yayoo nga am mbugal wala yaasu billah te xam-xam boobu ñu waxoon ne ku dëkke Tuubaa mënu koo ñàkk ak jaamu yàlla googu ñu waxoon ne ku dëkke Tuubaa mënoo koo ñàkk a def sëriñ bi nee na ñaar yooyu benn du ci wér su fekkee nit ki day dunde lu lewut laa yanfau al ilmu wala al ibada bil akli lil xaraami inda saada ndax nee na woon mooy tane ku leen lekk lu araam ndax lekk lu araam day jéng nit ki ba du mën a am ak njub waxoon na itam we leen sàkku lu lew waxtu wu nekk ndax su ngeen bëggee mën a def ak njub man koo def su ngeen bëggee topp yàlla man koo def waaye itam dëkk bii nekk na dëkk boo xam ne neex naa sàkkoo lu lew ndax sëriñ bee ko fi ñaanoon na borom ca Matlabul Fawzayni ne ko yàlla na nga baril yiwi dëkk bii yàlla na nga
baril wërsëgu dëkk bi yàlla na nga ko fegal tiis yàlla na nga ko xëccal mbooleem yiw yi ci mbooleem wàll yi kaw ak suuf ndeyjoor ak càmmooñ penku ak saw wala kanam ak ginnaaw ndeyjoor ak càmmooñ kaw ak suuf wet yooyu yëpp mu juróom benn wet yi ndax juróom-ñaari wet yi amu fi yooyu doo nga fi ne ñaanoon na wet gu ci nekk aw yiw di fa balle wër si dëkk bi kon kay ku fi nekk di sàkku lu lew te defe ko ca anam nga sëriñ bi bëgg war nga caa mën a jot juróom-ñeenteel ba ci melokaan yi nga xamante ni ñoo ngi koy séentu ci ku dëkke dëkk bi mooy ku dëkke Tuuba war ngaa yaatu dënn war ngaa mën a muñ te yaatu dënn te mën a gàddu ba nga mi dee fii itam war ngaa nekk koo xamante ni itam da ngay ubbi sa kër mooy nit ku yaatu ku xat Tuuba du dëkkam ku xat jikkoo xatal këram baye boo mu to ndax Tuuba du dëkkam ndax ku fi nekk ci dëkk boo xamante ni at mu jot mu teertu ay millions ci ay nit ci benn bis wala ñetti fan boo xatee xatal sa kër yaa dëkkoo dëkk bi waaye dëkk bi dëkkoowu la kon ku dëkk ci dëkk bi war ngaa nekk koo xamante ni da ngay man gan te ñeme gan di joxe aw ñam ngir jëm yàlla di joxe ak naan ngir jëm yàlla di ko jox ña ko aajowoo te def ko ngir jëm yàlla waaye itam nag di ku yaatu koo xamante ni day bàyyi xel di yaatu ubbil kanamam gan ñi ñëw Tuuba yaatal leen du tëj kanamam day génn ci ay jàmmalanteem nag loo xam ne seetlu nañ ko ci at yu mujj yi ci biir jàmmante bi ci biir màggal gi ñuy jàmmante ngay jàmmante ak sa mbokk ba naan ko mbaa gan ñaa ngi wàññeeku rafetul jëkkut ci ku dëkkee Tuuba mel na da ngaa jéppi gan ñi wala da ngaa bëgg ñu ñibbi te sëriñ bi wool leen ci dëkk bi kon doo wax mbaa gan ñaa ngi wàññeeku génne ko ci say masla ak say jàmmante te doo yàkkamti ku ñibbi te doo tëj sa kanam itam ci kanam gan ñeeg nit ñi ñëw ci dëkk bi ndax yii yëpp sëriñ bi daf laa tegaloon aw yoon yow ki dëkke Tuuba yoo xam ne boo ca jaaree war koo man ndax ñaanal na yàlla mbas bañ fee ñëw ay balaa bañ fee ñëw waaye wa tayyib ukulaha wa surbaha ñaanoon na dëkk bi nay am ay bernde yu neex nay am ay naan yu neex te sell sëriñ bi ko fi ñaanoon kon nag fexeel ba bokk ca bernde yu neex yooyu ak naan yu neex yooyu na nga bokk ci surgay sëriñ Tuubaa yi koy defal ganam yooyu ndax moo ko ñaanoon ci wa tayyib ukulaha wa surbaha fukkeel ba ci yi nga xamante ni te moo mujj ci melokaan yi yiñ ci jot a dajale wala yiñ ci xam ñun mooy ku dëkke Tuuba daal war nga sàmm kaaraangeeg Tuuba da nga koy def sa yitte mooy da ngay am jàmm ci sa bopp may nit ñi jàmm am jàmm ci sa bopp may nit ñi jàmm ndax loolu nag sëriñ bi moo ñaanoon boromam mu def ëttam bii mu aar ko ci waj'al xarimana xariman amina yow yàlla nga aar sunub ëtt yàlla nga garanté sécurité am ak kaaraangeem wa kun bi xawdihi kafilan damina kon ku nekk ci dëkk bi itam lépp luy andi fitna waroo caa participer waroo caa bokk ba ci manifestation yi sax waroo caa bokk ndax xamoo fu mu jëm yow mi dëkkee Tuuba rasulu salaam nga war a doon mooy ndawal jàmm moom nga war a doon boo xamee nag yowee kan moo tax may wax kon melokaan yooyu ku dëkkee Tuuba war na koy bàyyi xel ñu teg ci nag juróomeelu tomb bi yii ma njëkkoon a wax war na ku dëkkee Tuuba moo xam ngay mag ngay ndaw ngay góor ngay jigéen fukki yooyu ma wax lii may bëgg a wax nag mbooloo mi dëkkee Tuuba ci ñoom lañ koy séentu ba ca njëkk mooy def na séentu ci ñi dëkkee Tuuba ñoom ñépp ñu dox ci luy tasaare njàng ak yarab diine njàng rawatina njàngaleem diine ak yarab diine ku dëkk Tuuba loolu sa responsabilité la
te ñëpp lañ ko gàll itam ci ñu war a dox ci lu fiy tasaare am njàng ak yaram diina. lu tax? ndax Tuuba dëkkab lislaam la te dañ koo sos ngir jaamu yàlla. te boo fi dikkee fekk fi jàngkaayu alquran, fekk fi ay majaalis yu jàngale xam-xam, fekk fi ay école yuy jàngale diine ci làkku arab, fekk fi université Cheikh Ahmadou Bamba, fekk fi projet bu mag bii di mu jamoo Cheikh Khadim bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha taxawal, yàlla na ko yàgg yeggale te ñu ànd ko moom. boo fi dëkk boo xam ne da nga faa dëkk nag fekk fa junni ak juróomi téeméer ak ñaar fukk ak ñeent ci daara yi alquran, fekk fa téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak juróom-ñaar ak juróom-ñetti téeméer ak ñaar fukk ak ñaar ci ndongoy daara yi alquran. xanaa da nga xam ne am na lu la war ci loolu. ndax yow bu fekkee góorgóorlu woo ba bokkoo ca ña taxawal 1524 daara yooyu, bokkoo ci ñay dugal seeni doom ca daara yooyu ci 127 000 yooyu tegal yooyu, bokkoo ci, xanaa da nga mën a jàppale daara yooyu bokk. te am na loo xam ne ka ko waxoon dub jullit de, waaye wax na wax ju baax, ndax alxikmatu dalatul mu'min. lu baax wala kàddu gu baax fu ko jullit fekk war na ko mën a jëfandikoo. ki ma déggoon mu wax dub jullit sax nee na yow mi fopp sa doom yóbbu ko ca daara ja, doyoon na rek sëkk ci boo xamoon la la ca war, bët bu set soo xëyee nga ne sama doom ja ma nga ci daara ja te bu fi nekkoon dana ndékki, kon ñeenti bekki suukar yi naa ko fi tegal. bu fi nekkoon dana añ, kon genn wàll liibar ceeb bii naa ko fi tegal. bu fi nekkoon dana reer, kon nangam bii naa ko fi tegal. nee na boo ko ñëpp defoon rek sax ba weer wi jot ñu yët ko sëriñ daara dara la. ñàkk a def dara moo baaxut di, waaye loolu xalaat bu baax la. ku man loolu nag dafa wax la gën a suufe la gën a ndaw, waaye ku man lu ëpp loolu da ko def. kon doo dëkk ci dëkk boo xam ne lu toll noonu ci ay daaraa nga fi, lu toll noonu ci ay ndongee daaraa nga fi, naka noonu ay école yuy jàngale lislaam nga fi, majaalis yuy jàngale xam-xam nga fi, ay université nga fi, nga am xaalis am alal ba noppi nag banque sa loxo mel ne sa yoon nekku ci. tamit ngi am nag dëgg ñun waa Tuuba bu ñu defoon li ñu war ci daara yi, dañ leen jàppale ci ak jàngukaay yooyu, dañ leen jàppale ci ab dund, danañ jàppale ñay jàngale ci payoor bi, dañ leen jàppale ci cat ga, waaye danañ fopp suñuy doom itam nangu leen a yóbbu ci daara yooyu ak jàngukaay yooyu. ndax ku ubbi daara wala nga ubbi majlis ilmi wala nga ubbi madrasa islaamiya dangaa bëgg ko jàng. bu ñëpp bankoon ne kenn du dem ca daara yi kenn du fa ne. kon nag yow mi dëkkee Tuubaa fabal say ndonga ak say doom nag di leen yóbbu ci daara yooyu ak jàngukaay yooyu. bu ñu tuddee loolu nag waxuñ ne ëtt bi kenn liggéeyu fi dara. aha kay ca dëgg raabitatul madaarisil quraan yi ñu ngi fi liggéey bu rëy, muy mbooloo mi lëkkale daara yi alquran ñu ngi liggéey bu rëy, yàlla na leen yàlla fay. majaalis ilmiya yi ci dëkk bi itam ñu ngi liggéey lu rëy ci xam-xam bi. waaye école yu mel ne al azhar boobu Cheikh Mamadou Mourtada ak maad duruusil islam bu sëñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma rahimahumullahu wa radiya anhuma liggéey nañ liggéey bu rëy ci dëkk bi, yàlla na yàlla fay yu. kon benn ngi noonu ci li nga xamante ni ñépp ci war a taxaw, rawatina ñu dëkkee Touba. bu ñaareel bi mooy wàllu wér-gu-yaram, moom itam ñépp la war ñu taxawal fi ay fajukaay yu mag ak centre yoo xamante ni def na fa mën a fajoo ci gox yi, mu topp rëyaayab dëkk bi ak yaatuwaayu dëkk bi. ci kaw loolu itam nag ñoo ngi rafetlu, ndax dikkuñ fi ngir wane ne dara na nekku fi, am na lu fi de am na ñu fi liggéey. lu mel ne daayira Nooru Daarayni muy Tuubaa ca kanam, lu la waaye man di wax ñu ngi liggéey bu rëy ci tabax ay hôpital, ci dimbule daara yi. kon nag lu mel noonu nag ak ci leeral dëkk bi ak di godoon yenn mbedd yi ak di dolli ndox yi ak di dimbule nit ñi ci waxtu wañ ko aajowoo, ñoo ñëpp yàlla na leen yàlla gën a dooleel te taxaw leen. waaye ku dëkk ci dëkk bi itam war ngay toppatoo cet gi, ndax ci wàllu wér-gu-yaram lu bokk. seetal sa bopp, seetal sa kër, seetal mbedd mi, seetal quartier bi.
kon war nañoo bàyyi tuur ndox ci mbedd yi tuur ndox rawatina ndox mu salte war nañ koo bàyyee tuur ci mbedd yi ak tabax ay foos ci mbedd yi ak teg ay mbalit ak i móol bay baare yoon wi ndax loolu ku nekk xam na ne day tax dem beeg dikk bi du yomb kon wàllu wér-gu-yaram mbir la moo xam ne ñëpp a ci taxaw waaye am nañu ci taxaw yàlla na leen yàlla gën a dooleel waaye nañ leen ci ñëpp fekk si nag ñetteel bi ci yi nga xamante ni mbooloo mi la war rawat na ñi dëkke Tuubaa mooy war nañu digle lu baax nag ak di tere safaan ba ndax càkkutéef la lu lislaam masa bàyyi xel nag nit ñi nag day def kuy wax fi mu ne nii ñu ne bu ñu xaali waaye pexem saytaane la de ndax xaali moo fi indi lislaam waar moom la yonent bi doon wax def sëriñ bi itam moom la def ba ñi leen topp leen kon nag ku la tiital ci ne bu ñu xaalee bu ñu waar pexem saytaane la waxi saytaane la waaye nag digle lu baax ak tere lu bon càkku téef la ju diine masa sàkku ci kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah te yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne itam na ngeen di digle lu baax di tere lu bon bu ngeen ko defut bis dana ñëw sunu borom nee na bis dana ñëw ngeen di ko woo te du leen wuyu ngeen di ko laaj te du leen jox ngeen di sàkku ci moom dimbal te du leen dimbale ndax lan da ngeen a gis lu baax diglewu leen ko gis lu bon te terewu leen ko moo tax itam nag foofu itam dañuy wax ne terrain bi viddut am na ñu fiy def lu baax safinatul amaan ñu ngi digle lu baax di tere lu bon ngir dëkk bi ak kàccoor ak caay-caay jóge fi bale fi borom bi bëggoon am fi ñeenteel bi ci li nga xamante ni war na mbooloo mi mooy aljaanibu tawjihi wal irsaadi mooy di jubbanti nit ñi nag di jubbanti nit ñi di yee nit ñi di leen teete loolu nag la may njëkk a sàkku ci kilifa yi ñu taxawal ko mooy ñu jël ci gone yi dëkk bi ñi nga xamante ni formé nañ leen ñu am xam-xam te am ay teggin ñaar yooyu ànd xam-xam ak teggin te dëkk ci dëkk bi ñu taxawal ci ay am mbooloo moo xamante ni dañ leen di teg ci barab yi ñuy siyaaree ci dëkk bi ndax tuddoon naa ci yenn ci biir tàmbali waxtaan bi rawatina jumaa ji ak barab yi ñu fiy siyaare ñooñu nga xam ne nii am nañ formation bu am xam-xam ami teggin te xam dëkk bi xam li sëriñ bi doon dox ak li mu doon woote jëme ca ñooñu ñu dooleel leen ngir ñii ñëw di siyaare si dëkk bi ndax ñëpp a fi ñëw tubaab yaa ngi fi ñëw étranger yaa ngi fi ñëw ñuy jullite nga fi ñëw ñu dul jullite nga fi ñëw te dañoo bëgg am luñ fi xamee ñooñee buñ leen xamalee jubluwaayu sëñ bi bañ xam ko ñoom ñooñu ñu ndaw yooyu ñu tàggat ñooñu buñ dikkee ñu boole leen ak ñoom fu ñu war a jëm ñu yóbbu leen fa luñ fi war a xam ñu xamal leen ko ca anam gañ ko war a xame ca anam gañ ko war a xame barab yi ñuy siyaare itam ñuy xam ne nuñ koy siyaaree ak kuy barkeelu ci barab noo fay barkeeloo ak lan mooy teggin ya loola yaakaar naa ne liggéey la boo xamante ni itam bu ñuy séntu la ci kilifa yi ñu taxaw ci moo tax ndam am na ñuy def lu mel noonu nag ci daaira yi rawdu rayaaxin ca la bokk muqaddamatul xidma bii ci jumaay Tuubaa ca la bokk nooru daaray ni Tuubaa ca kanam ak wilaaya ak xisbu tarqi ak ansaaru diini islaami xuddaamul xadim matlabul fawzayni ak yeneen bépp daayira boo xam ne gis na boppam ci ne mi ngi def lii rek ca la bokk xam ne sëriñ bi lii la bëggoon ci dëkk bi kon naa ci yee nit ñi ngir ñu jaar ca mbokk yi loolu mënut a ñàkk ndax lan ngir yee nit ñi ak jubbanti leen ba nga xamante nii danañ aar dëkk bi aar jubluwaay yi ki sañtoon dëkk bi muy sëriñ bi ba wàgg yi jóge bitim réew nga xamante ni li sëriñ bi nekkoon neexu leen te lu ko màbbu jële ko fi lañ bëgg buñ dikkee wàgg yooyu bu dikkee mu am lu ko taataan man koo baare te teg ko ci xam-xam nag loolu mënut a ñàkk wàgg yi nag jógewut bitim réew rek waaye ci biir réew mi itam ba ci biir yoon wi itam wàgg yi nga xamante ni yàqaleen yëkkati mi ngi fi ñooñu itam bu ñu fa bee ñi nga xam dañ leen a tàggat lu waay wax te tegoo ko ci xam-xam ñu tontu la ci xam-xam boole ko ki teggin te duñ la dóor
lu waaye jëf te tegoo ko ci xam-xam bëgg koo taqal yoon weeg boroom yoon wi ñu tontu la xamal ne lii nga jëf du nii nga ko daan jëfe ndax mii gën lii dëppoo li sëriñ bëggoon te teg ko ci ay teggin te doo ca xuloo doo ca xasante doo ca dóorante loolu dañ koy def ngir aar jubluwaayu sëriñ bi ci xalaat bi bon gi kon ñoo ngi sàkku ci kilifa yi ñu taxawal ay rajo ak i télévision ak i journaux jëfandikoo réseaux sociaux yi te dénk ko ñu mel noonu waaye loolu itam nag kon ñoo ngi rafetlu taxawaayu taskatu xabaar yi nga xamante ni taalibe yi murit ñoo ko taxawal te léeg-léeg ñu jaarale ca luy jubbanti nit ñi ak di defar léeg-léeg laa wax waaye attewuma lépp Lamp Fall ca la bokk Al Mouridiyyah ca la bokk Touba TV ca la bokk ICAP di rajo Cheikh université Cheikh Ahmadou Bamba ca la bokk ak yeneen bépp rajo ak télévision boo xam ne gis na ne lii ma wax ya dugg nga ca beddiwuma la ci ndax mu yokk dong laa bëgg loolu ngir dëkk bi ñu dëkk ci dëkk bi xam nuñ fa la dëkkee rajo yooyu ak télévision yi am nañ ci taxawaay bu rëy taxawaay bi nag bëgg nañ mu gën a yokk juróomeel bi ci yi nga xamante ni moom la ñuy séentu ci mbooloo mi dëkk Touba mooy kasbul xalaal ni mu ware woon benn yi dëkk Touba ci ñu góorgóorlu ci liggéey bu mbooloo ànd tey fàggulu lew itam noonu la ware waaye li ma ci gën a jublu mooy barabi liggéeyukaay yi nga xam ne ay mbooloo dafay dajal lu mel ne marché yi ba ci marché Ocass ak centre commercial yu mag yi ndax nit ñi dañ fay dajaloo di fa jokkalante ay njariñ ñii di jënd ñii di jaay ñenn di jóge ci bitti dëkk bi di fi ñëw waaye ñooñu ñëpp nag la ma gis ne war nañ cay tënku mooy ñuy bàyyi xel war may dëkk bi te bañ a xotti war may dëkk bi ci kaw ñuy def jëflante bu rafet ak nangoo laabal seen alal ya te bañ fee jaay marchandise mu ñu tere wala marchandise mu yàqu bañ fee jëflanteeg riba ak naxeete te itam fexe ba barab yooyu muy marché yooyu ñoom ñoo koy taqal nañ koy setal ñii liggéey ci marché yi ñoo koy taqal nañ koy setal buñ fi jaay itam lu ñu tere lu mel ne yëre jigéen yu gàtt yi ak yu xat yi buñ fi jaay ay xeesal itam buñ yokk njëg yi rawatina bu màggal jote alaaji sëriñ Gueye rahmatullahi alayhi yoroon fuur te yàgg def lu baax ci dëkk bi yàlla na ko yàlla yërëm daa wax ne ku may jox ku ñu servir mburu nga yokk ko duma la ko joxaat bind la muy tuuti bu ko ñëpp defal mu baax am xalaatu ne man Tuubaa laa dëkk gan ñii ñëw wala ñi fi dëkk dama leen a war a yombal seenu nekkin ba duma yokk njëg yi duma yokk prix yi lu rafet la waaye ne ci dëkk bi laa dëkk mbuus ak galaas bu màggal jotul nga koy jaayee juróomi dërëm màggal jot tàngoor yu metti nga jaayee ko juróom benn fukki dërëm te ne ci dëkk bi laa dëkk loolu de moom jaaxal na ma te nag dëkk bii dëkk bu wërsëg la wala suuf si suufas wërsëg la suufas kóolute la suufas yërmaane suufas yaatu la wa arda hujal arda rizqin wa amaan wa rahmatin wa saatin kulla awaan wa rizqa hajal atyab al xalaali fi l usri wal yusri ala tawaali juróom benneel ba ci yi ñuy séentu ci mbooloo mi dëkk bi ci ñu taxaw ca ñoom ñépp mooy ñu bàyyi xel xale yi ak ndaw yi bàyyi xel xale yi dëkk bi ñu dëkk ci Tuubaa laax de ak ndaw ñi te bañ leen a seetaan ñu ne yàccaaral rek bañ leen a tàggat ba duñ am doole ne yasar dara ci waxut wala ñu bàyyi leen bañ leen a yittewoo ba ku jóg këf leen yiy këfe day jóge bitim réew ak yiy këfe te nekk ci biir réew mi yooyu yépp nag dañ cee war a taxaw nan lañ ciy taxawee nag mooy waajal ndaw yi defal leen formation jàngal leen xamal leen ne li mag ñi gàddu jamono jii ëllëg yéen a koy gàddu waaye nag loolu di su ko man lu dul ne da ngay nangu ne ndaw am na da ngay nangu ne ndaw am na ci dëkk bi
ndaw am na ci dëkk bi te ndaw itam dis koo war a toppatoo dis koo war a yëg boo ko yëgut doo mën a taxaw taxawaay yi te nag ndawi Tuubaa xale yi Tuubaa bokkuñu xale yi ci des bokkuñu xale yi dëkk yi ci des ndax neewaa na kër goo xamante ni kër gu mag la cosaanoo ci dëkk bi nga dugg fa te fekkoo fa ñett ñu mokkal alxuraan kum neex nga vérifier kër gu cosaanoo ci dëkk bi am fi cosaan nga dugg fa te fekkoo fa ñett ba ñeent wala mu ëpp ko ci ñu mokkal alxuraan daanaka amu fi koo xam ne say ndaw nag noonu la mel am nga loolu ràññale ndaw yi yeneen dëkk yi kon waroo leen a sàggane war nga leen bàyyi xel xam ne ñooñu tuuti lañ aajowoo ci jubbanti ngir ñu jub te bañ leen di ayibal ak jàppe leen ay noon di leen dàqe ci mbedd yi jëru ko ndaw dis koy orienté xamal ko lu baax xamal ko lu bon xamal ko ne lu baax lii nga war a jëm lii nga war a moytandiku te bañ leen di wutal ay sikk ndax sëriñ bi daawu ko def sëriñ bi sanc dëkk bii daf daa wax ne ndaw lu mokkal alquran gisuma sikkam te ko gis bu ma ko wax nga dëkk ak mbooloo moo xamante ni mokkal nañ alxuraan nag fas yéene di dàqante ak ñoom ci mbedd yi ngir ne da nga leen di tere am po te po mi nag danaa ci am lu ma ci wax nii ndaxte yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo fi andi diine ji dane woon allimu awlaadakum sibaaxata wa rimaaya seen ndaw yi bu leen bàyyi ñu ne yàcc na yasar mel na yambar waaye jàngal leen féey ci ndox ak jam kooku xam ne ne kon ndaw di su ko bàyyi noonu rek mu waxaatoon ne itam ñu wax ne itam al aqlu salim fi jismi salim xel mu mucc ci yaram bu mucc lay nekk yaram bu wopp xel mu wopp bu yaram woppee xel wopp bu yaram wéree xel wér kon nañu tàggat xel di tàggat yaram yonent bi itam wax ne al muminul qawiyu xayrun wa ahabu ilallahi min al mumini daif ki gëm yàlla te am kàttan moom la yàlla gën a bokk sopp ci ki gëm yàlla ba noppi néew doole kon ndaw ñi nag war nañ leen a bàyyi xel kon bu ñu leen wutaloon barab yoo xamante nii dañuy wut ñoo xamante nii am nañ xam-xamu gone te bokk ci dëkk bi xam jubluwaayu sëriñ bi ñu teg leen foofee gone bu ñëw ci seen waxtu yi am ak féex a tax may wax lii may wax ndaw yi dañoo am waxtu woo xamante ni jàngi wuñ ci mbedd yi lañu nekk te du sikk nag ndax yàllaa fa jaareel nit ndaw du sikk yàllaa fa jaareel nit waxtu yooyu ñoo xam ne dañ cee am ak péex laa wax ne bu ñu leen wutaloon ay barab yoo xamante ni ndaw lu nekk xam ne ne foofee kat fala ñu wut ñoo xamante ni ñooy superviser foofa donte ndaw bala faa dugg sax day joxe ñaar fukki dërëm ngir lambar ji wàññeeku foofa ku fa dugg ñu tàggat leen ci fo yi nga xamante ni lislaam nangu na ko doon ne fo yépp la lislaam araamal fo yi nga xam ne lislaam moom la araamal la ci ëpp mooy loo xamante ni dañ cey summi awra wala góor ak jigéen di fa jaxasoo wala muy tax ngay faatu waxtu julli loolu nag mënees na ko dab ci biir dëkk si suñ defoon lu mel noonu nag mbokki jullit yi suñ ko defoon lu muy jur dana tax kilifa yi jiite dëkk bi xam lan mooy jubluwaayu xale yi ba man leen a orienté dana tax ñu mën a aar xale yi itam ci yàqute yi ndax danañ xam fu ñu leen di fekk sax dana tax ñu mën a organiser seenam po ndax kuy focc seen kanam ñëpp supervisé yi la ngay foye ñuy gis dana tax itam ñu bàyyi mbedd yi ngeen di dàqanteeg ñoom loolu ab xalaat doon kon dana tax mag ñi dàqante xale yi ci mbedd yi itam noppal seen bopp ci coono boobu ndax metti na loolu kon dañ ko doon wax ñu jiital ko ne ndaw dis ko war a jàngal ba mu xam diineem waaye dis ko war a orienté xamal ko ne li fi mag ñi yor ëllëg yaa ko yori ëllëg kon ndawi Tuubaa nañ leen di bàyyi xel juróom-ñaareel ba ci yi nga xam ne moo war ñi dëkkee Tuubaa ñépp mooy war nañuy sàmm suufas Tuubaa nag suufas Tuubaa war nañ koo sàmm ndax dëkk boo xamante ni jenn jëmm la yàlla baaxe moom ko muy sëriñ bi radiyallahu anhu kon ñi fi dëkke
war nañoo xam ne suuf su nga xam ne nii jenn jëmm la yàlla baaxe mu moom ko am na ay jagleel yu mu bokkut ak yeneen suuf yi dëgg la de ku fi dëkkee boroom dëkk bi ci yaatalam may na la nga am fi ab terrain jaay ko nga am fi kër jaay ko nga am fi kër luyee ko yooyu yëpp yuñ mayee ci Tuubaa la waaye nag njaay moomu bu mu wuteeg sariyan may na nga def ci loo ca mën a def waaye la ngay def rek bu mu wuteeg sariyan waaye nag ba mu leen mayee loolu lépp nag duñ la may nga jël lépp na bokk ci li ñu war a xam ñun waa Tuubaa ne ñun waa Tuubaa war nañoo xam ne laysa min xaqina an nabia araadi Tuubaa li kaafirin mutamarridin anidin bi kufrihi lu ma am sañ-sañ ci jaay sama suuf si ma moom ci Tuubaa ak sama kër gii ak di ko luye war na maa xam ne waruma koo jaay ab yéefar bu dëng buy manifesté wa ak kéefaram ndax boo ko jaayee lam ciy def ëllëg xamoo ko te doo ko mën a contrôler kon nag am nga sañ-sañu jaay waaye kii dey war nga ko fee bàyyi te moo ne nag fi mu ne nag kenn defut fugluwut ba xam ñiy jaay ñan la waaye nag loolu ma wax ci yéefar bi waroo koo jaay kii may bëgg a wax itam de kan la aw li muslimin fajirin mujahirin bi fisqihi wa fujurihi yaa moom suuf sii ci Tuubaa wala yaa moom kër gii su la neexee jaay waaye bu ko jaay ab jullit boo xam ne dafa mel nii may bëgg a wax ab kàccoor ab saay-saay boo xam ne nëbbut ak caay-caayam waroo xam ne kii nii la mel donte ne ab jullit la nga koy jaay suuf si lu tax ndax jaay ñaari façon nit ñooñu wala nga jaay ko ab société boo xam ne wóor na ne jagut kenn mënta am kóolute ne aw ay du juddoo ci loolee te loolu nag la sëriñ bi doon moytandiku ba waxoon ne wal tax mi daariya anil fujuri wal fisqi wal baatili fi duhuri gis nga ñetti baat la sëriñ bi tudd ci bayit wi muy al fujur ak al fisq ak al baatil te benn bokku ci ak morom ji lu muy firi te benn baaxu ci al fujur mooy nit ki di def bàkkaar te xam ne li muy def bàkkaar la ak mooy yàlla la waaye da koo faalewut di def bàkkaar mu wóor na li ngay def bàkkaar la waaye dama faalewut daan yi tege ci bàkkaar faalewu ko loolu mooy al fujur ka koy jëf ñu tugg al fajir mooy ab kàccoor kooku sëriñ bi nee na bëggut mu dëkk ci dëkk bi kon wala su koo jaay suuf ak kan faasiq ak caay-caay mooy kuy def ak ay bàkkaar ñu ne ko xanaa dangaa xamul ne li ngay def ay bàkkaar la mu ne aha kay lu tax nga koy def yaa ko jublu mu ne maa ko jublu de mooy kuy def bàkkaar te xam ne bàkkaar la te tay ko te jublu ko kooku sëriñ bi mi ngi ñaan mu bëgg bañ a dëkk ci dëkk bii ak mubtil wala baatil koo xam ne ay neen ci lay dund mooy koo xamante ni la muy jëf sariyan mosu koo nangu ci cosaan sariyan mosu koo nangu ñoom ñett ñoo ñëpp nag kon kuy def bàkkaar ku tegul bàkkaar fenn ak kuy mooy yàlla te jublu ko ak koo xam ne nii la muy def mënta dëppook yoon ñett ñoo ñëpp nag kenn waru leen a jaay suufas Tuubaa kenn waru leen a koo luye loo moom sa suuf ak loo ca am sañ-sañ na ngay moytandiku ñooñu te jëmmi jamono jii nag bariwaana ñuy jënd ay suuf te jóge ci bitti te la leen tax ñu am fañ am alal leen ko may te ña leen ko jaay bàyyiwuñ xel ci yi ñu wax waaye nag di jaay ba jaay foo xamante ni waroo koo jaay te ëllëg kooka mën na faa tabax ay hôtel di fa def lu ko neex ndax moo ko moom yow ma ko joxoon loola am nga ca part bu rëy am nga ca sa wàll woo xam ne yaa ko bay kon nag li ñuy sàkku ngir loolu jóge fi mooy lan kilifa yi taxawal am mbooloo nañ ko defoon ci lay ma njëkkoon wax ñoo xam ne lay seen liggéey mooy fuglu ak xool ak def ay enquête waa dëkk bi ñi nga xam ne dañ fee am ay kër te bëgg a jaay wala ay suuf te bëgg koo jaay ku ci bëgg a jaay jokkoo ak ñooña dama bëgg a jaay suuf sii wala kër gii wala daa ko bëgg a luye koo ko bëgg a luye mu ne diw sàngam ñooña def enquête ba xam ndax kii ab yéefar la
wala doonu ko ndax kii ab julli la bu jub wala doonu ko. su fekkee du yéefar te nekk ku jub ñu autorisé la nga jaay ko su ko doonu nag ñu ne la seetil keneen. loolu daal laa yaakaar ne buñ ko defee danañ aar dëkk bi ba nga xamante ni ñi sëriñ bi bëggutoon ñu dëkk ci dëkk bi duñ fi dëkk si. mu am tomb boo xamante ni itam nag biñ teree yooyu ñu teree ci dëkk bi dañ tuddoon ko dafa am nag ñum laal. gis ngeen mbokk yi Mbàkke Bawol maam Maaram Mbàkke moo ko sañcoon buur bu ñu wax Amari Ngoone moo ko daggaloon. Mbàkke mage na Tuubaa téeméeri at ba mu ko sañcalee maam Maaram dëkkal fa ab taawam delluwaat Jolof ba léegi waa Mbàkke ñoo yilif Mbàkke Bawol. kon bu sëriñ bu mag bi sañcee Tuubaa Mbàkke ak Tuubaa ñoo war a yem cib àtt ñoo war a yem. lu ñuy tere fii des ko faa war a tere lu ñuy tere fii des ko faa tere rawatina dëkk boo xam ne muy Mbàkke Bawol fa la maam Mor Jaara tëdd ak njabootam. maam Sëriñ bu soobee fa la tëdd ak lenn ci njabootam. maam Mati Ñang mii doomi soxna Mati bu soobee mi bokk ak maam Jaara bu sa lépp fa la tëdd. dëkk bu mel noonu ak yeneen kilifa war nañ koo bàyyi xel te Tuubaa nag dem ba wër ko ci wet yépp. kon nag liy dox Tuubaa ci ay tere dafa waroon a dox te rafetul nag nga jéggi rond-point bii ba ca toppaat nga jéggi ko ay mètre gis waa ju kos ak almetam di jafal ab sikaretam jàkkoor la jumaay Tuubaa ji nga ne ko li ngay def lu mu doot mu ne ci suuf sii ma taxaw suufas Mbàkke la terewuñ ko fi. nga ne ñaadam ñetti mètre taxawaat fenn ne ko toxal mu ne du ma ko fi tox ndax fii suufas Tuubaa la. waaw lii yenn na maanaa sëñ bi kon de xam ne lu ma ta wax la de ak lu ma ta sàkk pexe lan moo ci pexe nag. pexe mi nag li ma ci gis mooy ginnaaw kilifa ya nekk Mbàkke ñooy kilifa yi nekk Tuubaa. waa kër maam Mor Jaara ña nga fa waa kër maam Sëriñ bu soobee nga fa waa kër Sëriñ Ibrahima Mbàkke nga fa suñ mbokki Baay Faal yaa ngi fa ak seeni taalibe ñii dey luñ décidé Mbàkke jël ca engagement dana fa jóge. buñ demee nag ba tase koo xam ne dafa jàmmaarloo ak ñoom ne leen Mbàkke laa nekk Mbàkke bokkut ak Tuubaa lu ma neex laa fii def nañ delluwaat ci histoire tuuti fekk jamono yi Seex Abdul Ahad radiyallahu anhu ca taxawaayam bu réy ba ka lànkoon ne li muy tere du ko ba sëriñ bi daf ko dog woon ne taalibe yi lu muy jaayati bu leen ko jënd nee leen ko fee ñukk kooku dafa mujj deltu gannaaw. kilifa yii kay bu fekkente ni ànd nañ ñoom ñëpp ne la ñuy tere Tuubaa nay dox ci Mbàkke danañ ci am solution. juróom-ñeenteel ba ci yi nga xam ne war na ñu dëkkee Tuubaa ñëpp moo di nag Tuubaa aaja woona ñu ubbiwaat réserve yi yaatalaan mbedd yi rawatina mbedd yi jëm ci pénc mi yaatalaat pénc mi ci boppam. Tuubaa aaja woona ñu yaatalaat pénc mi ngir xalaat ëllëgi dëkk bi ndax nit mën naa taxaw rek daana pénc mi ñu wax naa nu yaatal ko ni mu toll yaatu nii waaye ku organiser lu toll ne màggal Tuubaa at mu jot ay millions di fi ñëw te ku yegg si ci dëkk bi bala ngaa am jàmm dangaa yegg si ci digg dëkk bi ba yegg si ci jumaa ji siyaare barabu sëñ bi kon kay xam nañ ne foofa mbedd ya ngay jaar jëm fa war naa yaatu pénc moom itam lu mu gën a yaatu gën faa baax kon loolu nañ koy bàyyi xel mbokk yi ubbi waat réservé yi ndax réservé yi boo gisee ñu ko daan def ci plan yi mooy dañoo bëgg dëkk bi di fa noyyee ab dëkk dafa war a am fu muy noyyee ñi defaroon plan yi xotti dëkk bi def fi ay réserve dañoo xamoon ne dëkk dafa war a am fu muy noyyee ngir
ñu fay taxawal li nga xamante ni mbooloo mi dañ ko yittewoo te ñoom ñëpp ñu bokk ko. suñ fa bëggee tabax jàngukaay tabax ko fa, suñ fa bëggee def daara def ko fa, suñ fa bëggee def hôpital def ko fa, suñ fa bëggee def taxawal al jàng sax ak cant def ko fa, suñ fa bëggee teg kër yoo xamante ni xale yee ko moom ñu mën ko faa def. waaye réserve bi kenn du ko occupé def ko ab dëkkuwaay. suñ ko defee kon dëkk bi du am fu muy noyyee. kon loolu itam lu mat a bàyyiwaat xel la. juróom-benneelu tomb ba defe naa mooy mujj ci waxtaan wi biñ tuddee yooyu nga xamante ni mooy li ñuy séentu ci waa Touba gépp ak ku bëggee dëkke Touba. dañuy ñëw ci ngëneel yi nga xam ne dëkkee Touba am na ko nag. ginnaaw bañ tuddee jagle yi Touba am, wax melokaan yi nga xamante ni ku dëkk Touba war na koo melowoo, wax li nga xam ne ñoo ngi koy séentu ci mbooloo mi dëkke Touba, dañuy ñëw ci dëkke Touba nag lan ngëneel la am. loolu nag dañuy delluwaat ci ki sañc Touba rek mu wax ñu ko. sëriñ bi di nee na dëkk Touba barkee ngi ci. wa maskani al maskanan mubaraka wa sayyiran ni saalikan wa naasika. nee na dëkke Touba barkee ngi ci muy benn. nee na dëkke Touba itam lu am solo la, ndax Touba mooy kër ak ñi ragal yàlla te nekk ay boroomi xam-xam. ad'uuka an taj'alahu daara tuqa wal ilmi wad diini wa daara lirtiqa. nee na itam Touba dëkk la boo xamante ni jullit yi bëgg a gindeeku seen njariñ ci dëkk bi la nekk. waaye itam bandi yi tooñkat yi dëkk bi du neex ci ñoom sax bañ fii sax dañuy ñibbi dañuy génn. wa manfaan li kulli haadin muslimi wa midfaan an kulli aadin mujrimi. nee na ku jub nekk ab jullit man ngaa dëkk ci dëkk bi ba noppi sax fi, waaye ku dëng nekk ab tooñkat dëkk bi moo lay def ab roqam sànni la ca bitti. wa midfaan an kulli aadin mujrimi. ñeenteel ba nee na moom sëriñ bi coppam ñaan na boroomam ku dëkke Touba te yàlla def nga néew doole amoo loo aje Makka, ñaan na boroomam ànd ak sa néew doole googee dëkk gi nga dëkk Touba mën a wotti sag aji Makka. wa xajjatan liman bi don fi nir tada. waaye itam lam ca teg itam nag loolu lu neex la. wa xajjatan liman bi don fi nir tada loolu neex la. waaye wa xujjatan ala muxaalifin xadaa nag moom doy na waar. loolu mooy lan? nee na nit dana ñëw ëllëg yawmal qiyaama, ñëw ñu tàllal ko téereb jëfam mu fekk fa lu ko neexut ndax daf daan mooy yàlla bi mu nekkee àdduna. ñu ne ko yow lu la yóbbee lii ba nga mooy yàlla ba fii nga nar a jëm neexut? xanaa dëkkoo woon Sénégal? mu ne kay. xanaa yëgoo woon ne dëkk bu ñuy wax Touba nga fa? mu ne kay. loo doon sàggan ba tuxuwoo fa ndax mu fóot la ba nga tàqale ko bakkaar yi? mu ne yàcc. loolu aw lay la wu dal ci kawam. wa xujjatan ala muxaalifin xada. kon wa xajjatan liman bi don fi nirtada wa xujjatan ala muxaalifin xada. loolu kon ci ngëneeri Touba la bokk ak yi ko sunu borom jagleel. juróomeel ba Touba dëkkuwaay la boo xamante ni kuy sàkkoo jaamu yàlla mën nga fëx wut si fi, waaye ku bëgg a mucc ci seytaane itam mën nga fëx daw ñëw fi. wa matlaban li taati rahimi wa mahraban min taati rajimi. Touba itam ci tënk dëkk la boo xamante ni ku fi dëkk te mel na nga war a mel, ku fi dëkk te mel na nga war a mel, dana la yombalal nga mën a topp sunnas yonent bi alayhi salaatu wasalaam. waaye ku fi dëkk te mel na nga mel itam dana la yombalal nga mën a bàyyi toppi ay bidaa. wa maslakan li subul ittibaa'i wa matrakan li subul ibtidaa'i. dëkk la boo xam ne day xëcc ay yiw di jañ safaan ba. wa maskanan li jalbi kulli xayri wa maskanan li dafi kulli dayri. dëkk la boo xamante ni ku fi dëkk sunu borom mën na laa jéggal. waxfir li kulli man biha xat sakana. képp ku fi dëkk la ñaanal yàlla jéggal ko. walillazi laha li xayrin rakna. dëkkab leer la ak yërmaande
waj'alhu maskana xurujin min dulam linnuuri wakfi anhu kulla man dalam wal taj'alanha daata limtilaa'i nuuran wa rahmatan bila intihaa'i dëkkab xam-xam la xam-xam bu am njariñ dëkkab xam-xam bu am njariñ la waaye dëkk la boo xam ne ku fi dëkk te jub sunu borom mën naa yëkkati sa ciiwaange te nga siiwee ci lu baax ku fi dëkk te jub sunu borom mën naa yëkkati sawtul nga siiw te da nga siiwee ci lu baax dëkk la bu ñuy nangoo ak ñaan itam dëkk la boo xam ne itam ku fi dagaan soxna su baax su yiwee mën nga ko fi amee wali yajut fiihi bi ilmin yanfau wa rifati sayti bi qalbin yaxshau wali yahab fiihi duaan yusmau maa alqanaati bi nafsin tusbau wala tasbau wa zawjatan saalihatan tuinu ala tuqa wal birri yaa muin fukkeel baak benn dëkke Tuuba àjjana la ju ñu gaawee mosal ca ki fi dëkk te na ma yegg ci yàlla àjjana ju ñu gaawee ci àdduna ju ñuy mosal la ki soobu yoonu yàlla ñu mosal ko ci àjjana yi ëllëg ja fii ci àdduna wa jannatun li saalikin muridi wa junnatun an haatikin maridi dëkkab jàmm la itam ndax waccal binaa ya binaa aafiya yajuruni ila xuyurin saafiya dëkkab xam-xam la nañ koy waxe woon ndax ku fi nekk war nga mën a bokk ci borom xam-xam yi yiy jëfe seen xam-xam waccal binaa ya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi innaha daarul minanil muajjala fi dunya itam ku fi dëkk te dëkk fi nañ fa war a dëkk itam sunu borom dana la jox ci ay xéewal yoo xamante ni dala koy gaawe fii ci àdduna nga mën koo yóbbaloo ba kere ngay àgg ca xéewal gay sax ca àllaaxira ca àjjana ndax dañoo wax ne nit ñu baax ñi dañuy wax ne àdduna ji am na àjjanay àdduna ji am na àjjanay àdduna ñu laaj leen lan mooy àjjanay àdduna ñu ne innaha jannatu laddati taaati wa xalaawatil munaajaat nee na kuy topp yàlla ba sori ca topp yàlla ga dana yëg bànneex ci xolam loo xam ne mook àjjanaa yem ca moom waaye kuy déeyaalante yàlla itam ba sori ca déeyaalante ba itam dana yëg neex-neex boo xam ne moom moo koy xam ku àggut fam àgg du ko xam moo tax mu ne waj'alhu rabbi minanan muajjala jalibatan li minanin muajjala dëkk la boo xam ne itam nañ ko waxe woon ak kàccoor ak caay-caay waru fee nekk wal taxmiya daari anil fujuri wal fisqi wal baatili fi duhuri fukk ak juróom-benneel bi ci ngëneeli Tuubaa te moom la ñuy tëje doog di yegsi ci tëj gi kër ak sellal la ak kër ak dëggu wa maskan ij'al maskan al gufraani wal rusdi wal irfaani wal ridwaani wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa manjan min bidaa waj'alu dëban maskana tibaa'i li sunnatin la maskana ibtidaa'i kon li ñuy tëje waxtaan yi mbokk yi nit de mën naa wax ne lii ma fi doon tudd nii yombut a yegg ci ay melokaan ci ko war a dëkkee dëkk bi waaye man loolu lu ci sama yoon ki sañ ci dëkk bi moo ne nii laa bëgg ku fi dëkkee mel ni kon kay lay wargaru nit ki mooy ngay jéem a roy jéem cee jaar ndax sunu borom baax la wammat la ba nga yegg ci niveau yu kawe yi sëriñ bi bëggoon ku dëkk ci dëkk bi mu yegg fa kon nag dañuy wax ci jeexital waxtaan wi ne ñun ñi dëkkee Touba ak ku ko bëggee rek suñ bëggee yegg ci daraja ju kawe ja ak niveau yu kawe yi ñu sëriñ bi doon woo jëme ñu ca mënuñoo ñàkk a jikko woo ci jikko yu tedd yi nga xam ne nag moom moo ñu ko rëddaloon ci téereb Matlabul Fawzayni ñu jéem ca tënk suñ kemtulaay kàttan muy benn bu ko defee nag mbir mu nekk itam nañ koy tàmbalee ca tàmbalee ba sunu tàmbale ñun mooy nañ jàng suñ faratey jëmm ba xam ko suñ mënee xóotal jàll itam moo gën waaye la mënta ñàkk moom nañ ko xam muy ñaar nañ fexe ba am ay teggin yi mu tuddoon ci Nahju Qadaa'il Haaj itam nañ fexe ba mu nekk ci ñun tañ rafetal jëflante bi dox suñ diggante ñuy yéene aw yiw di ko jëf di taqoog nit ñu baax ñi itam
waxtu wi nekk itam ñuy dox jëm ci loo xamante ni xidma la. xidma mooy loo xam ne nit ki da koy def ngir jëmmi yàlla di ko defal ñeneen ñi te du ca sàkk séentu sax ñu fay ko ca. loolu melokaanu murit saadiq la, mooy bañ a gis sa bopp, bañ a gis sa intérêt bopp, di liggéey ngir mbooloo mi donte da ngay fàtte sa bopp. loolu itam ñun ñu dëkkee Touba ak ñi fi bëgg a dëkk nañ koy bàyyi xel, di def xidma, di liggéey ngir jëmmi yàlla, di dimbalante ci suñu diggante, waaye ñu bañ a fàtte njaboot gi itam di leen yarab lislaam ngir buñ màggee ëllëg li mag ñi yen woon ci mbaax ñu mën koo jàllale ba mu yegg ci ñey ñëw seen ginnaaw ndax ku baax ku fi mas a ñëw kat ci àdduna muy ab yónnenteeg nit ku baax, ba ngay tàggoo di wujji sa borom, sa yen ba nga yen woon ci mbaax ak lu baax muy risaala ba nga yen woon, neewoon nga ngéej am ñoo xamante ni mën nañ la caa aw ba ci yónnente yàlla Ibrahima dénkoon na ko njabootam, yónnente yàlla Yaaqub dénkoon na ko njabootam, nit ñu baax ñëpp itam dénk nañ seen njaboot. mooy lu baax liñ yoroon ngalla nañ fexe ba awu ko, taawu ko, yenu ko, ba jàllale ko, ba formé waat ñeneen ñoo xam ne tam danañ leen ci mën a aw. wa wassa biha ibrahimu banihi wa yaqub ya baniya inna allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun am kuntum suhada is xadara yaqub al mawt id qaala li banihi ma taabuduna min baadi qaalu naabudu ilahaka ba mu jeex. kon loolu ñu bàyyi ko xel. lii nag suñ ko defee jaar fi ndax yàlla ci mbaaxam danañu def ñu yeyoo ba mën a nekk dëkkandoo Sëriñ Tuubaa ci dëkkam bi. yàlla nañu yàlla dimbale ci loolu. aanana allahu wa qawaana wa hadaana ila ma yurdi llaha wa rasulahu. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf Cheikh Mamadou Fadal, waxtaan wi am na solo lool te leer lool te matale. mbokk yi koy diglu yëpp jàpp naa ne gën nañoo dolliku bu baax a baax ci dëkk bi di Touba, rawatina nag ci worma yi nga xam ne ku dëkk ci dëkk bi noonu la war a doxe ak képp koo xam ne rek gën naa yaatu sax dëkk na Touba waaye nag mu nekk ci beneen gox bu mu mën di nekk. loolu juñ nga ko ci waxtaan wi. kon waxtaan wi am na solo lool te leer na lool te matale. xanaa di ñaan yàlla subhaanahu wa taala rek mu defal ñu dégg ak topp ba melo yi nga xam ne wax nga ko ne ku dëkk ci Touba noonu la war a def sunu borom tawféexe la ñu ba ñu def ko ba fi nga daaneele muy ngëneel yi nga xam ne wala may yi nga xam ne moo nekk ci dëkk Touba te sëriñ bi junj ko ci Matlabul Fawzayni yàlla dogal ñu mën a am ci loolu. mel na ne xëy na duñu jaar ci tomb yi nga xam ne wax na ko ndax leer na nañ ñi te waxtu dog wi jege si na, waaye xanaa tudd ci yenn rek muy fi mu ubbee muy ndekete Touba kat barab la boo xam ne sëriñ bi da koo sañci ngir jaamu yàlla ak wéetal subhaanahu wa taala ak wéetal yàlla ak jaamu ko rek looloo tax mu sañc ko. daanaka léegi ñu bari sax dem nañ ba Touba bu ñu ko waxee rek dañuy gën a xool wàllum koom mi. am na ñoo xam ne fàtte nañ ne dëkk bi kat sëñ bi da koo sañc ngir jaamu yàlla ak liggéeyal ko ak wéetal ko, waaye daa dem ba lim ñaan ci Matlabul Fawzayni ci wàllum yu baax yi fi am yëpp dem ba ñëw fi. waaye lu bari léegi Touba bu ñuy wax sax exemple bi ñuy jël dañ naan Touba mooy deuxième ville surtout sur le plan économique ci biir réew mi, waaye duñu wax mukk ne Touba moom mooy première ville ci wàllum ci wàllum jaamu yàlla ci Afrique. jàpp naa ne loolu la ñu waroon a gën di jëmmal, waaye daanaka ci wàllum koom mi rek la ñuy gën di wax. te loolu leeral na ko ci waxtaan muy sëñ bi kat bi mu sañcee Touba dana wax yàlla nga ma defal dëkk bii di Touba, dëkk bii may sos mu nekk dëkkub xam-xam, dëkkub bu ñuy lewet ak dëkkub sunna ak dëkkub jaamu yàlla. loolu rek moom moo taxoon mu sañc ko, kon loolu leeral nga ko ci waxtaan wi. muy dëkk la boo xam ne buur mosu koo moom, kenn mosu koo moom, waaye dëkk la boo xam ne li tax sëñ bi bëgg ko comme ni nga ko waxee ci deuxième tomb bi mooy moom moo suñu borom da ko waxoon mu tànn jaamu yàlla yi, dëkk bi tànnal boppam Cheikhul Khadim
kon loolu moom moo taxoon mu bokk ci lim gën a fonk bu baax a baax ba tax mu koy ñaan bu baax rabbi stajib waltu kammil maa nawaytu la daa tuuballati bi ka tub naa fii ka bun yaana yéeneem yooyu nga xam ne amoon na ko fi tamit ñi ngi ñaan suñu borom mu xéewalañu ba ñu mën a def melo yi nga xam ne wax nga ko sànq nii muy dëkk la boo xam ne mi ngi ko sanc 1888 boobaak léegi daanaka amul benn dëkk bu ñu xam boo xam ne bi ñu ko sanceeg léegi téeméeri at ak ñaar fukk rek la toll dëkk ba dem ba màgge nii ci wàllu askan wi fiy yeewoo waaye ci wàllu ay melo yoo xam ne am nañ ko kon loolu ñaan ak sëñ bi bu baax day feeñ foofu wax nañ nit dëkk la boo xam ne ni nga ko waxee ci ñetteelu tomb bi muy di ko wuute rek yeneen dëkk yi dëkk bi titre foncier la wax nañ ne le 11 août 1930 la fi colonialiste yi fi nekkoon jox sëñ Modou Moustapha ak waa dëkk bi titre foncier boo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ci nekk wax nañ ne modifié nañ ko ñaari yoon en 1975 ak en 2005 kon dëkk la boo xam ne xam ne sax ci fan yii jàll ci acte 3 de la décentralisation boo xoon nañ ne dañ koy def statut spécial loolu sax bokk na ci xëy na gendarmerie bu ñu ko fi defee brigade spéciale la ñuy wax police spéciale la ñuy wax kon dëkk la boo xam ne daa wuuteeg yeneen dëkk yi moo tax bi fi manifestation yi amee am na ñu bari ñoo xam ne doon naa xaw a d'accord ak ñoom ci loolu muy waa Touba war nañ ko bàyyi xel muy ginnaaw dañoo wuute ak yeneen dëkk yi kon waruñoo def lu yeneen dëkk yi di def lu xale yi fi nekk buñ gis rek télé yi wala rajo yi di wax ne dëkk sàngam jug nañ ña ngay ñaxtu wala nangam ñu nit dañuy jug déedéet dëkk yooye bokkuñ ak ñun ndax dëkk bii daa am ko moom te daa am lu mu fi bëgg li mu fi bëgg nag si Cheikh Modou Fadal wax na ko bu baax a baax a baax a baax moo tax loolu ñu ci ñaaxaat suñu moroom yi bu baax te xam ne ginnaaw dëkk bi kat daa wuuteeg yeneen dëkk yi ñi fi dëkk tamit li ñuy def daa war a wuuteeg yeneen dëkk yi kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax mu ñëwaat tamit ci melo yi nga xam ne moom la fi ko dëkk ci dëkk bi war a meloo yooyu nag daanaka boo demee rek Cheikh Abdoul Ahad li mu fi tere woon foog naa ci septembre 1980 wala 81 tere yooyu mu fi tere woon loolu ku aju ci dëkk bi set da koo war di xam dañ ko waroon a bind sax ci mbedd yépp di wane ne kat dëkk bi lii lañ fi tere muy li Cheikh Abdoul Ahad ay carte dañ ko fay tere carte gu mën doon carte gi nag léegi bëggoon naa sama morom yi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax muy carte yi ñuy def ci téléphone yi wala yu mel noonu loolu moo carte gee ñooyam rek kon képp ko dëkk ci dëkk bi war ngaa mën a sàmmonteeg loolu ba xam ne boo jëlee sa téléphone di dugg ci application yooyu yi nga xam ne lu siiw la léegi xamal na yaa ngi carte ba léegi ñu moytu ko bu baax a baax waaye dëkk ci dëkk bi tamit te doo siyaare si barab bu tedd bii ak miin goo miin jumaa ji ba tax na li fi war may dëkk bi doo ko def loolu tamit lu mat a bàyyi xel la am na ñoo xam ne mbokk yi ñu ngi dëkk ci dëkk bi te bañ gëjee dugg ci barab bi ñaanal sëñ bi ñaanal seen bopp kenn xamul ban at la am na ñoo bañ gëjee ci jumaa ji julli si kenn xamul kañ la te sëñ bi tubbee na ko bu baax mooy ku dëkk ci dëkk bi melo yu njëkk mooy nga gëm yàlla tey sàkku xam-xam tey dundal xam-xam sëriñ bi première nit ñu baax ñu nga xam ne ñoom ñoo ko njëkkoon a topp ñim doon tërbiya fii ci dëkk bi ñoom ñooy nekk tànneef yi te liñ am ci sëriñ bi te kenn amu ko ci dëkk bii ci diggante bii rek lañ ko amee woon kon ñun ñi nga xam ne tamit suñu borom taw fee xelal ñun ñu dëkk ci dëkk bi nañu waggar lool bu baax a baax a baax jeexale ne tamit ci abyaat yi nga xam ne sëriñ bi wax na ko ci Matlabul Fawzayni ñaanal ko dëkk ci dëkk ñaanal ko koo xam ne def na ci melukaan yi ci dëkk bi loolu tamit ñu ngi ñaan suñu borom ñu gën koo mu gën ñu koo may waaye ñun ñëpp tamit ñu nafaraat bind yooyu yi ba worma yi nga xam ne sëriñ bi wax na ku dëkk ci dëkk bi noonu la war a wormaali dëkk bi mu sàmmonteeg worma yooyu waaye xëy na fi may jeexal rek muy lu ma ñor muy wàllum yi mu doon junj ci koo xam ne am na fi ab barab ci dëkk bi mu di ko jaay loolu boo xoolee barabu yaxantukaay bi mi ngi tuxu bu baax a baax di ñëw si jumaa ji loolu nag li ko waral mooy xëy na loolu kenn aayewu ko waaye ka nga koy jaay tamit yow nga xool ko daanaka boo xoolee fii ba garaasu Dakar bu njëkk bi wàññi naa fi lu toll ak fukki banque ak juróom te yëpp ci kaw tali bi lañ nekk te gisuma fi benn daaree alxuraan gisuma fi benn jàkka daanaka loolu nag ñi moom barab yooyu di ko jaay ñoom ñoo koy def damay bañ mu dem ba dëkk bi mujj nekk une ville commerciale maanaam madina iqtisaadiya boo xam ne ci wàllum koom rek la ñuy xool bàyyi li taxoon sëñ bi sanc ko muy ci wàllum jaamu yàlla ak wéetal suñu borom loolu tamit ni nañ ko bàyyi xel bu baax barab yi ñuy luyee tamit ci fii wër marché bi ba ci fii bari na ay tabax yoo xam ne dañ koy luyee waaye ñañ fay luyee yenn saay la yàlla xam doy na kon kiy luyee wala kiy jaay na xool bu baax ñi mu koy jaay balaa dëkk bi di soppi ko bu baax a baax kon loolu ñu ngi ci soññ bu baax di ci soññ ñëpp ñu bàyyi ci xel sëñ bi dikk na ci muy lu am solo loo xam ne buñ ko deful rek danañ dem ba am ñu ruur dëkk bi te loolu ruur ñag bi bu amee rek kon ñi nga xam ne
ñoom la fi sëñ bi bàyyi bu ñu demee du ñuy xam kon duñ koy wax kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax kon daal waxtaan wi leer na nañ am na solo bu baax te xëy na waxtu wi daa xaw a xat ba li des ci dogoog yooyu xawuta bari daanaka ay minutes la rek kon ñu ngi jox dig daje mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi topp fii suba incha allah am na weneen waxtaan bu am solo woo xam ne war na fee am te mbokk mu baax suñu wayjur di ko def muy sëriñ Mouhamadul Mourtada bu sa Ilimaan waxtaan wi mi ngi aju ci lu jëm ci wàllum bari na lool muy ñi nga xam ne dañoo réer ñi nga xam ne dañoo faatoo àll ñi nga xam ne dañoo faatoo àll wala ñu toog lu yàgg kenn xamatut ci ñoom dara muy tomb boo xam ne bu mat a waxtaane la ndax loolu xew na ci jamono am na ñoo xam ne dañuy am fu ñuy tukki fa réer fa kenn du xamante ci ñoom dara kon ñooñu nag moo tax daayira bi wax ne nañ ko jàngat xam na ci islaam wax kon suba incha allah danañ ci ànd ak sunu wayjur alxaadi Cheikh Mamadou Mourtada bu sa imam di ko ñaanal yàlla moom it yàlla defal ko tawfiq ba waxtaan wi li ñuy sant ci moom yëpp yàlla matale ko bu baax kon Cheikh Mamadou Fadal sunu wayjur ñu ngi lay siyaar bu baax di la sant bu baax di la gërëm di jox mbooleem nit ñi suba incha allah 17h30 wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu